sonnoon na ci moom lool waaye day mel ne lii taxoon sëñ ji liggéey itam bi mu ñëwee yor daara ji résultat yu baree itam ci moom la soqi ko ndax wax naa la léegi ci Cheikh Naar yi bi mu fiy jógee saw na kañ leen laa tàmbalee beqi mën naa ne la def moom jàng lépp moo ko àggale ci laa beqee ci laa binde kaamil bind naa ñett ba tàmbali ñeenteelu kaamil waaw wax dëgg yàlla léeg-léeg gars yi ne ma muallim may leen beqi naa bind naa kaamil de bu dee alxuraan ji tamit de wax dëgg yàlla du ma taxaw ne nangam waaye baajee tool de kenn daw ma ci yàpp xaw ma nag léegi te ñi ngi sant yaakaar la woon ba léegi ma nga fa waaye suñ ji liggéey moom ci taxawaay yi mu amoon ak dimbali gi ñu dimbali moo waral ñu mën a nekk ci daara ji moom itam moo fi nekk entre 2003 ba jàpp naa ne 2010 2014 ci diggante boobu ci la ma jàngale man mii ak ñu baree ci daara ji ba ñu génn taxawal yeneen ñi daara ci diggante boobu ci la liggéey bu am solo bi mu liggéey ci Moustapha Sakho mii nga xam ne Moustapha mii daa jàng seen ji liggéey comme man ni ma jàngee ci moom te man maa ko fi njëkk Moustapha Sakho bu ma ko taal bi ma ne dinaa ki ñëw ñu xam ne lii mu doon tey yor daara ji daa am lu ko waral lu mu liggéey la xëyul xëy def ko de Moustapha xëyul xëy yor daara ji dafa am fa mu jaar lu mu liggéey moo ko may lii te loolu digganteem ak seen ji liggéey la digganteem ak waajuram bu góor waaye itam digganteem ak ñun ñi nga xam ne ay xaytam lañ sëñ jiili moomu ku jàmbaare ngi noonu man jàpp naa ne li sëñ jiili jàngal alxuraan ñu mokkal damay bañ di wax lu ma leerul waaye 100 yi moom teg na ci daara 100 personnes jot naa ne mat na ko loolu moom jot naa ne mat na ko ndax li fi jàng mokkal alxuraan daa bari fii ci daara ji wax naa la njëkk sëñ jiili géey si wax naa li jaar na fi bi sëñ jiili géey ñëwee tàmbaliwaat waaye sëñ jiili bi ñëw itam moo gën a saytu daara ji doxal ko xanaa bala ñoo continuer ñu dalal bu baax Serigne Bara Mbacké Serigne Bara di jàngalekat bu mag borom xam-xam Serigne Bara Roqeya nga xam ne mooy jàngale xam-xam fële ci daaree Serigne Habibou moom itam bokk ci kilifa yi ñu koy dalal bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam kon yaakaar naa maa ngi doon wax léegi liggéeyu sëñ jiili ci daara ji dama koy tënk ndax mënu ma koo wax sëñ ji li mu fi def mënu ma koo wax waaye moom li ko suñ borom defal mooy daa boole jàngal ñu alxuraan jàngal ñu ni ñuy jàngalee man yaakaar naa 2005 laa tàmbalee beq ci loxoy siñ Cheikh Naali nii mu jógee fi 2006 sëñ ji li jox ma donga ab donga may jàngale booba xale su tuut laa waaye daf lay jox benn gone naan la boole la ak moom di la saytu ci ni nga koy jàngale di la wan waaye formation bi dafa am lu mu làmboo mooy sëñ ji li bu la joxee gone léegi yow xale bi yàgg moom samedi ba talaata yaa xale bi yéenee nekk mais ay bu àllarba ba mu saytu ko mokkalul ay bu àllarba ba mu saytu ko mokkalul da nga am problème léegi nag day mujj kon formation bi day taasir ci yow ba koo yor day mokkal li muy jàng parce que moom bu la contrôler àllarba mokkalul day jëf leen teg yow ci laa jógee mu jox ma ñaar jox ma ñett jox ma ñeent jox ma juróom ba benn jour mu jox ma classe may fàttaliku ko suñu bu saaxa mas na fee ñëw fekk may jàngale fee ci bureau ba mu kontaan ne ma dinaa la ñaanal suñu wibu mii kon dafa am processus bu ñuy wax sa njiili bu muy jaar ak yow ki jox la benn ñaar ñett ñeent juróom ba nga mën yor classe mu jox la ko loolu fa la jaar ak man fa la jaar ak Moustapha Sakho mii fa la jaar ak ñu bari fa la jaar ak Serigne Sidi Fall ñoom Serigne Thierno Mbacke ñoom ak ñoo bari woon ci daara ji fi mu ne nii maa ngi tiim nii benn carnet boo xam ne dèjà maa ngi ci 19 personnes lii moom xam naa ko bind doo ko bind fi mu toog waaye ëpp na lii fopp ñi nga xam ne génn nañ ko daara ji ragal naa di jàngale ragal naa ne ëpp na lii da koo tënk nii rek lii sax yaakaar naa 22 personnes la mais ragal naa ne ëpp na ko 22 personnes am na ki Serigne Cheikh Soda Dia moo fi njëkk moo ko alxuraan Serigne Abdou Lahad Fall Serigne Sidi Fall ku jàmbaare Serigne Bassirou Ndiaye ndongo lu xew lii di wax ak yéen mooy muhallim Serigne Moustapha Sakho mi yor daara ji Moustapha Dieng Habibou Sakho Fallou Sakho Salihu Mbacke Abdoul Majid Serigne Bara Sakho Serigne Salihu Cissé Serigne Dame Sey Serigne Alaaji Babou Silla Serigne Soye bu Sakho Serigne Baye Cheikh Ndiaye Serigne Salihu Thioy Serigne Mame Cheikh Silla Serigne Djiri Sakho Serigne Dame Sey Ibrahima Ndiaye lantanaa lu Habibou Gaye ak Serigne Cheikhouna Sakho nekk ci Dakar kon ñii ab lim la rek ci ñi yor daara ji doxal ko nekkoon jóge fi dem di jàngale lim bi nga xam ne nekk na fi jamono ji jege na 200 personnes ñi nga xam ne ñoo fi nekk jamono ji jege nañu 200 personnes waaye li fiy jàngale itam jamono ji itam ab lim la ñooñu itam dañ leen tàggat buñ génnee mën a jàngale loolu suñ jiile ko fi bàyyi woon léegi ci tënk ndax mu bëgg maa téye ko dugg lu bëree bari bi ñu demee nag ba 2014
sëñ Jiili la fi yëg ne kon ca dëgg-dëgg ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka. ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka. ndax loolu damay may ma dugg ci Moustapha moom. ndax Moustapha dafa tërbiyu sëñ Jiili moom. ni mu ko tërbiyoo mooy yàlla dogal na bi suñ borom mayee ko xam-xam mu mën a jàngale am pédagogie mën a jàngale daa wuutu sëñ Jiili ki njàngale nga xam ni dem nañ ba àgg sëñ Jiili bu masaana xëy ñëw ci mbaar mi day toog rek xanaa toppi Aliou rek lay def Moustapha yor lépp sëñ Jiili mën naa nekk këram semaine du ñëw Moustapha yor lépp moo yor njàngale mi yor seetu daara ji yor ñiy beq yor lépp Moustapha loolu jàpp naa def na ko ñaar ba ñetti at yoo xam ne moo ko yor ci daara man tamit bokkoon naa ci ñi ko doon def waaye Moustapha ku nekk da ngay nangu la suñu borom binde ni ko yàlla mayoon loolu daa jafe woon ci ñu bari benn ci man mu yàlla may na ko mën naa jàngale waaye lawet na Moustapha mën naa jàngale waaye yaru na mën naa jàngale waaye am na yërmande mën naa jàngale waaye itam am na sutura waaw am na sutura loolu nag moo ko defoon daara ji amoon na li ñuy wax ay classe daara day am ay jiil ñoo xam ne dañuy xaw a la classe daal mais ñooñu ak a ñoo mënoon Moustapha waaye ak a ñoo dëngoo doon ak man la ko waraloon mooy Moustapha dafa nekkoon ku nooy ku dal ku mën a maslaha tax nag mujj boog gone yi lool dem na nag bu mujj daara ji man koo yor di ko saytu woo xam ne wu am solo la ci daara ji loolu nag taxaw dem na ba àgg ci ginnaaw bi suñ ji dem na kon ñaari kuy mënu ñoom bokk mbarka ci la nag wax ne kon day ànd Jannatul Mahwa sof fa beneen daara tuddee ko Majmahun Nurayni numéro 2 bàyyi Moustapha fii ba muy bàyyi suñ ji kor bi muy dem ñun àndandoo nañ ñun waa daara yi benn délégation dem ci suñu Sakho ne ko dañoo bëgg suñ ji bañ a dem ndax njort na rek bu Moustapha demee mbir mi du sotti fekk na boobu sëñ ji ne woon na Moustapha xam naa ci yow loo xam ne tant que maa ngi lay jege sa talent du feeñ ndax daal dama lay xaw a mëdd waaye sëñ ji moom itam ci dégg diine ak rafetal daal di bàyyi moom andu bàyyi waaye damaa jël 2014 ak léegi di fi Moustapha jàngal alxuraan xam la sëñ ji xam nga laata 2014 moom Moustapha jàngal na ñu bari ñu ma xam fi ay rakkam ñu bari moo leen jàngal ci kii tuuf sëñ ji waaye 2014 ak léegi ab lim la Moustapha jàngal ki daal ab lim ëpp na 40 personnes de damay wax li nga xam ne moom boo ko waxee kenn du ma wet ëpp na 40 personnes waaye lim ba moom moo ko xam ñu bind kaamil léegi nag loolu liggéey boobu mooy law sëñ ji nekk Jannatul Mahwa dafa doxal Serigne Bassirou Ndiaye sanci Xayra 2 yàlla dogal daara ji nekk ci Caaxo Serigne Baye Diop frère taxawal ko Serigne Fallou Sakho mi jàng ci daara gi jàng ci loxoy Moustapha Sakho mi di rakkam nekk fa man ma sanci Majmahun Nurayni alxamis nekk asalem di ñun tamit ni fa nekk di ñoom ñoti léeg-léeg gars yi na ma ndax Mouhalim mi ngi jàngale ba yéen ñu leen sama daara man li may wax rek mooy ku ñëw rek gis xam nga wax ji jërul wax maam ñu leen daara ja rek bu ñëwee rek xam ba xam ña nga ja ndax fa suñu yéenee bakk ndax loolu lañu suñu kilifa yi yaree te xam naa ne loolu mooy seenu bëgg kon daana ci wéy lii neen ñu ngi nekkaat dañoo bëggee wan rek ne dongab daara tëriwul dara war nañoo mën a nekk ci daara ji waaye itam man koo booleeg laneen ndax positivité bi mooy tey lu bari ci daara yi bu soxlaa yu mel nii mën naa leen ko taxawul par rapport bu ñu bëggoon ci ñeneen ñu di leen teg loo xam ne attanuñu ko ak Mouhalim loolu day yomb ak yeneen i mbir kon loolu bokk na ci liggéeyu daara ji bokk na ci itam daara ji mu taxawal waaw tuuti rek waaw xam naa su ma jeexalee dig sax dañoo bëgg a jël tuuti temps rek xaw a def tuuti temps li wane ci daara ji su ma noppee dañuy teg benn séquence boo xam ne defoon naa ko bëgg démb ci daara ji ci benn émission Moustapha Sakho ñëwaat pour gën a leeral doxinu daara ji dina ci am solo waaye pour tënk foofu rek kon mooy lii mooy daara yi Majmahun Nurayni li andi Majmahun Nurayni mooy dafa am ci koñ bi ñu tudd benn daayira boo xam ne soppee Sëñ Fall la woon Fatul yaakaar naa Fatul Wahab la soppee Sëñ Fall ñoo dem ba mu yàgg ñu gis na kat daara ji war nañ cee mën a ñëw tàbbal seen loxo ñu ñëw dugg fii andi seen lépp yor lu ñeel doxinu daara yi ci lu fi yàqu ci fay ay facture courant yu ci ajo yu bëree bëri ñu koy def Serigne Jili moom Sëñ Abdou Lahad ñëw kon soppi Kanzul Moutadina Fatul Wahab ba kon daara koy boole tudde ko Majmahun Nurayni lii moo indi tur daara ji daayira boobu ba léegi ñu ngi barab nag bu am barke ndax wax naa leen ni barab bi Sëñ bi Sakho moo fi indi mbir bi mais gis ngeen mbaar mii xam ngeen ne ay millions la ci ay taxawaayam la fi am mbaar mii moo ko fi jiitu bële xam ngeen ne mbaar mi itam bii du caaxaan Sëñ bu Sakho ci taxawaayam la fi amee moo fi indi mbaar mii andi ci yee jumaa ji ngeen di gis ci taxawaayam la ko fi indi ndax moom xaarul
day def rek Sëñ Saaliw dénk na ko barab bi def na fi production boo xam ne bu Sëñ Saaliw ñëwoon tey jii li mu fi liggéey dina xam ne barab bi ëppoon na ko jar na ko waaye itam yorin yu ngi koy itam da koy wane am na itam naa leen fi naal ndax sëñ bi bëgg na daara ji am bâtiment boo xam ne fii la sëñ daara yi di féetewoo waaye itam ni mu defee résultat ki daara yi góor ñi am ay jigéen am na résultat jigéen waaye bëgg na mu gën a kawe kon loolu bokk na ci waaye itam barab la boo xam ne itam ni ñu fi mokkalee alxuraan damay wax Moustapha bu yàgg Moustapha ne ko ndokk ba nga xamee ne daara ji ñi fi mokkal alxuraan maanaam jàppoo na sa njàmbaarte maanaam fii bëri ko ci mbattal la nit day nekk fenn jaxasoo lool jàpp na mënut a am alxuraan bu ñëwee mokkal xam naa koo xam ne nekkoon na ci benn daara ñu ne ko yow jàpp ne daal wootoo mën a mokkal alxuraan mu ne man saxaw ga laay dem waaye yàlla xam na ne bi mu fi jógee bind na kaamil bëgguma bind turam tudd turam waaye bu ma ko waxee nit ñi xam ci taxawaay seen njiit kon loolu barkeelu daara gi ci la bokk di sant nag bu baax bu ñu tolloo fii Serigne Baye Sidi Fall Baye Sidi Fall ku baax la woon doonoon jàmbaar man naa ni genn wàll la woon gis ngeen bi bu saxu mi àndoon ak moom ci ñuy taxawal daara ji nekk wayjuru Cheikhouna Fall mi nga xam ne ñun ñii li ëpp ci xam-xam bi ñu jàng Sëñ Abibu moo ko jël ci ab vision Sëñ Abibu Sakho yóbbu ko muy jàngi ca sëñ aada daan jógee fii di dem booba ñun xamuñu woon naka Cheikhouna Fall moom fii ak at moo yor xam-xamu daara ji bi laata ñuy am at waaw ñun ñi beeg daara ji ku beqi rek ku tàmbalee beqi rek da ngay dem tàmbalee jàng xam-xam bala ngay bind kaamil man jàpp naa ne bi may bind kaamil maa ngi jàng risaal bi may bind kaamil maa ngi jàng risaal nga xam ne man bi ma bindee kaamil mën naa génn daara ji moom loolu taxawaay Sëñ Abibu Sakho la ak yeneen yoo xam ne bu ñu ko bëggoon tudd fii dana jafe tellement ba nga xam ne waaye nag daal mooy ñi ngi sant rek bu baax di sant ci taxawaay yi Sëñ Sidi Fall moom itam ñi ngi sant bu baax di ñaan itam ñu ñaanal ko Sëñ Sidi Fall moom kenn ku nekk bu ko mënee mu jàngal ko ginnaaw Fatiha fukki Ixlaas ak benn ñu ñaanal ko suñu borom dolli ko yërmande waaye itam jéggal ko fii tamit Sëñ Bassirou Kébé nekk na fi Sëñ Bassirou Kébé bokk na ci ñi yor daara ji moo nekk ci wet gële di saytu daara ji di fi liggéey bu am solo moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm xam naa kon ngir bañ a guddal ragal naa ni lii lenn la ci li ñu bëggoon a def xamle ko ci daare Majmahun Nurayni ba ñu ko tàmbalee ba tey ji ak itam li nga xam ne am na fi ci ay liggéey am na yu bëree bëri yoo xam ne sax bëggoon nañ cee ñëw waaye nag jot gi di ñu ko permettre léegi kon dañuy taxawandi foofu wax ñi nga xam ne kon ñooy technique bi ci muallim bi ñu vidéo boobu yi nga xam ne amoon nañ ko fan yi def ko ñu divisé ko ci écran yi fii ñu xam tuuti li nga xam ne kon mooy liggéeyu daara ji su ko defee nag ñu door dugal xale yi mokkal ngeen wéyal programme bi sëñ Mañas Serigne Mamballa ak Serigne Baye Abdou Diop maa ngi jéglu baax nag ci guddal gi di sant bu baax di gërëm di wax ne seen kóolute mooy sunu sag jërëjëf